waxtaanu suba لا إله إلا الله وحده لا شريك له waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne di ci dalal kenn ci borom xam-xami lislaam yi muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7h jotee maanaam juróom ñaari waxtu ci suba ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7 seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu di leen ñaanal yàlla suba ak jàmm di ñaan yàlla def jàmm ci réew mi def fi naataange ak i xéewal mbokk yi bi mooy waxtaanu ñeenti téeméer ak fanweer ak juróom benn muy numéro 436 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala yàlla nañu yàlla boole ñun ñëpp ñu bokk ci ay xaritam ñoo ngi woon ci ndaka la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan jullee ndax ñu man cee roy ndax suñu julli mën a dëppoo na ko borom bi tabaraka wa taala bëggee bu ko defee ñu am ci mbëggeelu borom bi tabaraka wa taala tolloon ci ndaka la daan siggee ci rukon bi loolu waxoon nañ ndaka lay def ak yan ñaan la fi doon ñaan foofu nag bu daan siggi ci rukon bi noonu day jël tempsam maanaam daawul gaaw a siggaat day taxaw foofu ab diir léeg-léeg kon daana yàggal taxawaay boobu ba yenn saxaaba yi sax di wax ne qad nasiya mooy moom de daa fàtte ndax taxawaay bu gudd bu mu fay taxaw da daan digle it ki julli ba agsi foofu na taxaw ba dal fa moo tax ka doon julli gu gaaw ga ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon ko corriger di ko jàngal ndaka la ñuy jullee dane ko summa arfa ra'saka hatta ta'tadila qa'iman na nga yëkkati sa bopp ba yamoo taxaw ci beneen lafz mu ne ko yax bu ne jël palaasam maanaam lépp taxawaat normal nga xam ne kon doo mel ne ku xaw a siggi nii rek daal di sëggaat waaye da ngay siggi ba taxaw ne jot ba lépp taxaw daana waxi ne wa idha rafa'ta fa aqim sulbak mooy boo yëkkati ko ci rukon bi sa ndigg na nga ko taxawal bam ne jodd warfa ra'sak nga yëkkati sa bopp hatta tarji'a al-'idhamu ila mafasiliha hatta tarji'a al-'idhamu ila mafasiliha ba yax yu ne delluwaat ci maanaam nam war a nekk ca articulation ba mooy foo ñaari yax war a taxaw mooy fu dëngoon rek na jubaat kocc daana wax ne koo xam ne yàlla du xool koo xam julli koo xam ne du taxawal ndiggam diggante bu rukooyee ak sujjóote mooy bu siggee ci rukoo bi du siggi ba ne joddu ba ndigg li jubaat kocc koo xam ne du def loolu nee na yàlla du xool julli kooka mooy kooka kon julli ga du nangu kon mbokk yi point boobu nañ ci bàyyi xel bu baax
nañ bàyyi xel ne ñun kat léegi dañoo am objectif bu rëy jaamootuñu yàlla rek ngir ne nit ñaa ngi koy jaamu rek dañ koy jaamu waaye dañ koy jaamu nag ngir àgg ci yenn garaat yi ci ak mbëggeelam ngir am mbëggeelu yàlla ga gën a foor loola nag day laaj kon jaamu gi ñu defe ko moom borom bi na mu ko bëggee nag ndax ci jaamu gii ci la ñuy bëggee luñ ko gën a jaamu mu gën ñoo bëgg bu ko defee nam ko gën a bëggee rek lañ koy defee kon suñu julli nañuy moytu mu doon julli gu gaaw nañuy moytu mu doon julli goo xam ne dañ koy cof moom kay bu amee lu ñu waay di wax nañu wax ne yeex na waaye gaaw na moom bu ñu ko waxati julli gi yeex na moom amaana nit man ñu ko wax ndax nañuy jullee ku xamul maanaam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon jullee day jàpp ne lii gaaw na rawatina ci réew yi nga xam ne ñu bari julli yu gaaw lañ tàmm waaye sa julli gi gaaw na moom bu ñu ko waxati julli gi moom na teey na doon julli gu teey goo xam ne booru koyee da nga fay taxaw ab diir di def askar yi boo siggee ci rukon ba it da nga fay taxaw ab diir di def askar yi parce que fu ci ne am nay askar yoo fay def yoo xam ne yooyu rukon bi jàng nañ yan askar lañ fa la fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon def ndiki noonu biñ siggee ci rukon bi yan askar la fa doon def jàng nañ ko loolu mooy bind yi weesu léegi nag bu fa taxawee ab diir nag mu daal di nag waaj pour nag sujjóot day daal di kabbar daal di nag rot pour sujjóot foofu kabbar boobu mën naa bañ a ànd ak yëkkati loxo waaye nag léeg-léeg na ko yëkkati waale kon foofu ñaar yëpp fi rot dafa mel ne nag li ëpp ci li yonent bi doon def mooy bañ a yëkkati loxoom waaye nag léeg-léeg daana ko yëkkati kon day kàbbar wax allahu akbar du yëkkati loxoom ba ci noppam wala ay kiyam wala bu ko neexee mën naa yëkkati ñaar yëpp kon mën naa nekk waaye nag li muy bañ a yëkkati mooy li ëpp bu ko defee mu daal di sujjóot ndaka lay sujjóoti buy sujjóot loxo yi lay jiital loxo yi lay njëkk a teg door a teg bëti woom yi maanaam buy rot ci suuf lan lay njëkk a teg ci suuf loxo yi mooy njëkk a agsi bu loxo yi agsee ba pare bëti woom bi door a agsi loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam moo ko digle mu ne wal yadaa yadayhi qabla rukbatayhi na teg ñaari loxoom njëkk ay bëti woomam donte nag masala boobu borom xam-xam yi wuute nañ ci ay xadiisit rot ci yoo xam ne day nuru ne dafay niñ koy digge day wuute waaye lii mooy lañ jàpp ne mooy li ci gën a wér mooy ne ñaari loxo yi lay njëkk a teg borom xam-xam yi ne dañoo wuute ci masala boobu ñenn ne tànk yi lay njëkk a teg mooy bëti woom yi waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam moo wax ne wal yada yadayhi qabla rukbatayhi na teg ñaari loxoom balaa muy teg ñaari tànk yi loolu mooy li gën a wér ci masala bu bari ay coow la nag ci diggante borom xam-xam yi ku ci ne fa ngay sukkandikoo ay dalil la yoo xam ne yu dëgër lay doon dafa laaj traité waaye comme que bind bi ni muy bindoo moom yu mel noonu duñ ci mën a dugg di ci détail lool ndax bind bi li ko tax a jóg mooy jàng ndaka la ñuy pratiquer amaa nag détail xam-xam yi li aju ci wuuteeg borom xam-xam yi ci masala bi ku ci ne fi nga jàpp kii kooku beneen bind bi ñi nga xam ne moom la ñuy def mu ci chara bi ñuy chara téere Bulughul Maram foofa lañ koy leerale masala yi yëpp jàll na fa moom fuñ fa àgg ci masala mel nii dañ cay taxaw wax ñi ci wax lépp ak ku ci ne fa ngay sukkandikoo ak dalil yaak na mel ak yëpp maanaam ay détails yu bare bari la ñuy dugg foofa yoo xam ne ña ñuy topp foofa ña nga cay ànd ak ñun waaye fii moom mënuñoo dugg ci yooyu détails parce que bind bii loolu taxu koo jóg mu ne kon na jiital ay loxoom njëkk ay bëti woomam moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax kon day daal di teg loxo yi door a wàcc teg bëti woom yi
daal di nag fob jëbi ak bakkan bi daal di koy teg ci suuf ñaar yépp nag lay teg ci suuf bakkan bi sax daf koy teg bu baax maanaam du ko xaw a cof rek noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan def kaana yumakkinu anfahu wa jabhatahu min al ard da daan dëgëral bakkan bi ak jëbi ci suuf nga xam ne da koy teg bu baax a baax a baax nga xam ne bu doon fi mu sujjóot suuf la suuf da ciy taq day taq boonu loxo yi daf ko daan tàllal maanaam bu sujjóotee loxo yi tënk yi nii daf koy tàllal teg ko ci suuf baaraam yi mu kebale ko du ko ubbi waaye daf koy kebale daal di koy jëmale penku kon baaraam yépp dafay tappaloo jëm penku mu daal di teg nag tënk yi mu teg tënk yi teg bu baax maanaam du ko xaw a capp nii waaye da ko ciy teg bu baax mi ngi koy teg mu tolloog ay mbaggam léeg-léeg mu teg ko mu tolloog ay noppam kon ñaar yépp sax na kon nañ xool melokaanu sujjóot bi bu baax parce que fi mu nii liñ soxla mooy xam ndaka la yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon sujjóoti kon day wax allahu akbar du yëkkati ay loxoom waaye léeg-léeg nag daana ko yëkkati léeg-léeg daal di wàcc buy wàcc loxo yi lay njëkk a laalal suuf ba wóom yi door a agsi mu daal di fob jëbi ak bakkan bi teg ko ci suuf niki noonu ak ñaari tënk yi niki noonu ak ñaari bëti wóom yi niki noonu ak tànk ya baaraami tànk yi daf koy samp nag mu jëm penku moom baaraami tànk yi noonu la daan sujjóote moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loxo yi mu daat koy teg mu tolloog mbagg yi léeg-léeg mu tolloog nopp ya daa di ne fa dégg maanaam yamoo fa ba nga xam ne ab diir da ko fay sax daana ubbi ñaari loxo yi maanaam bu daan sujjóot du fob loxo yi di ko lal loolu ñu bari dañuy def erreur foofu mooy bu ñu sujjóotee loxo yi la ñuy lal loolu nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf koo aaye digal ñu bu ñuy sujjóot nañ ubbi loxo yi ba nga xam ne du doon lu ñu lal du doon it lu ñu taf nii ci suñu dënn waaye dañ koy ubbi bu baax moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax daf ko daan ubbi bu baax a baax a baax a baax ba nga xam ne ubbi gi daana dem ba poqtaan wi ni mu weexe nii nit ñi dañ koy gis ci ginnaawam xam nga moom naar la nit ku weex la ni mu koy ubbee nii ki ci ginnaawam day gis weexaayu poqtaan wi daana ci ubbi googu daana ko ubbi bu baax ba yenn ci saxaaba yi daan wax sax ne dañ daan yërëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngir ubbi gi muy ubbi ay loxoom maanaam sori la gi muy sori la ay loxoom ci ab dënnam bu fekkee ne daa sujjóot maanaam xam nga ne kii sujjóot bu fekkee ne concel yi da ko ubbi bu baax boobaa nga xam ne conce bi day sori bu baax dënn bi loola day xaw a metti ci moom tuuti nee na ñu ko ci daan yërëm daana aaye ñuy lal loxo yi mu ne wala yabsut ahadukum ziraayhi kama yabsutul kalb bu kenn ci yéen di lal ay loxoom comme ni ko xaj ji defe xam nga xaj bu tëddee day lal loxo yi nii tëdd ci loolu kiy sujjóot bu bankee loxo yi rek noonu la ci def loolu da ko aaye kon kiy sujjóot fu mu jaar mu ubbeeku day teg jëbi teg bakkan bi fob ñaari tënk yi tënk mooy fi ñuy lekkeb ceeb maam koy dankub ceeb foofu mu koy dankeef lu weex lool ci loxo yi foofay tënk ñaari tënk yi nag mu teg ko ci suuf
daal di ubbi loxo yi nag bu ko ubbee mooy conce yi day dem ca kaw sori dënn bi bu baax ba nga xam ne ay poqtaanam ka toog fee da koy mën a gis bu fekkoon ne masalan lim sol xaw naa yaraax wala dara. ñàkk a def loolu maanaam tëj say loxo mel ne ku ci tëdd nii wala nga bokk ko nii loolu noonu loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aaye. ci sujjóot bi nañ bàyyi xel ne fu mu jaar juróom-ñaari cër yi yépp bokk ci muy jëbi ak bakkan bi kooku benn cër lañ koy boole lañ koy jàppe ñaari ténq yi benn cër muy ñaari cër bu ci ne ñaari bëti woom yi bu ci ne loolu muy juróom ak ñaari tànk ya muy ñaari ndëggu ya muy juróom-ñaar yooyu fu mu jaar yépp bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne dañ maa digal may sujjóot ci juróom-ñaari cër kon munta ñàkk kii sujjóot juróom-ñaar yooyu yépp kon bu doon daa sujjóot daa di fopp tànk ya laalalu ko suuf yëkkati ko mbaa mu yëkkati ñaari tënk yi tegu ko ci suuf mbaa mu yëkkati bakkan bi wala jëbi boobu sujjóot ba baaxagul kon yooyu yépp fu mu jaar teg ko ci suuf sujjóot nag sujjóot bi ci ponki julli gi la bokk rukon ci ponki julli gi la bokk jëmmi rukon bi ci boppam siggi ci rukon bi kooku ci ponki julli gi la bokk ak sujjóot bii ci ponki julli gi la bokk niki noonu yamoo gi nga ci yamoo ci yooyu ma wax yépp moom la ñu tudde itminaan mooy boo rukon nga dal fa ab diir boo siggee nga dal fa ab diir ba nga xam ne sa cër yëpp day delluwaat boo sujjootaatee sujjoot ba dal fa ab diir yooyu yëpp mënut a ñàkk ci julli gi kon fii la ñuy yamandi ko insha allah ba ñëwaat ak jàmm subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk لله في اليوم الذي جمع الخلائق فاسمعي هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع هذا الكتاب كتابه يهدي